yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. sama sëriñ ñu ñëwaat sunu rubrique bii di infertilité waaye tey nu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy tératospermie Diop la mooy tératospermie. waaw tératospermie moom feebar la boo xam day waral infertilité képp ko am doo am doom. ndax éjaculation bu ci nekk am na nombre de millions spermatozoïdes yu ci nekk. nombre de millions yooyu itam daf ci am benn pourcentage boo xam ne minimum dafa war a normal. léegi nag pourcentage boobu su fekkee dañoo am ay anomalie maanaam seen morphologie mooy ni ñu war a bindoo wunu noonu. masalan tey ñu am bopp bu tuuti wala ñu am ñaari bopp. wala bopp bi rëy bu ëpp wala du ñu am geen wala seen digg bi sew bu ëpp loolu la ñuy wax morphologie boo xam ne normal bu ko defee loolu moom la médecine di wax tératospermie. mooy malformation yoo xam ne ñoo ngi ci biir sperme góor nga xam ne bëri na ñoo xam ne tey maanaam faju nañ ko hôpital te amuñu solution parce que tératospermie néew na. wala man gisuma ko ku ci faju ci hôpital ba mu wér. parce que en général garab yi lay jox su fekkee da nga am problème sperme. garab yooyu dafay yokk pourcentage maanaam tey nombre de millions yi ak concentration bi doyul. mën nañ ko yokk mais loo xam ne mooy dindi malformation boobu loolu moom moo gën a jafe. te souvent ñu opérer varicocèle dañ koy am dañuy am tératospermie asténospermie ak nécrosospermie bu ko defee nag loolu bu dee si ñun traitement bi ñuy defal nit ki. suñ ko joxee da ngay gis bu ko jëlee ay fan parfois du àgg sax weer. parfois du àgg sax weer suñu borom daal di koy dimbali bu ko defee malformation boobu nekk si biir sperme te spermatozoïde yooyu nekk si biir sperme bi. daal di normal am morphologie bu baax. bu jaar yoon. d'accord am na solo Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.